non c'est yàlla mooy tudd lu ne sama jabar bi may nekk école primaire non tey il faut ma yoole ko tuuti bi may nekk école primaire tantam ak suma yaay ñoo bokkoon école di jàngale ay enseignant benn bés tantam yéegal ko ci moto indi ko ne ma ndax noom naa ko ma ne ko waa bizarre rek l'école primaire après ma may ko yaakaar naa ñaar dërëm ou dërëm mais ma may bu njëkk est-ce que vous comprenez boobu yéen ngi primaire ah oui à l'école primaire. D'accord. Elle était sur une moto de sa tante. Moi j'étais à l'école primaire au CP ou au CE2. On peut l'appeler la précocité. C'est le destin. C'est le destin. C'est le destin qui te met en face. Ah oui, c'est cette photo-là. En face des bonnes. Non, mais là on n'est pas deux, hein. Oui. On est 2 et demi. Ah ok, et elle attendait un bébé. Ça c'était Tabougo, Badou. C'est Badou. Ah ça c'est Badou dans le ventre. Et c'est Sanar. Et c'est Sanar. Et c'est à l'université de Saint-Louis. Mais bon, c'est mon compagnon de vie. Comprendre nga après bien après malgré tout hein, moi je me suis marié jeune c'est vrai mais on était ensemble j'avais 19 ans. Vous comprenez même si c'est après même si c'est en 94 mais yàgg na quand même. Donc c'est comme si elle fait partie de ma vie depuis toujours. Et heureusement qu'elle en fait partie parce que bon man nga xam naa ne bu doon kii moom dina doy waar ci man quoi parce que moom rek moo mën muñal li ma doon. Ah ça c'est magnifique ça. moom rek moo ko mën. Ça veut dire quoi ça? Charles, tu me connais, tu as entendu des insultes, tu as tout entendu. Il ne faut pas avoir peur des sujets qui fâchent. Ku dëkk lu mel noonu sëy rek a ko tax a jóg ak cofeel ak mbëggeel. C'est très difficile la vie. Mais justement nan nga koy dundee loolu. ni ma koy dundee. sant yàlla. parce que yàlla moo lay wërsëgal xam nga. Les compagnons de vie, ils te forgent, ils t'aident. Quand c'est difficile, ils sont là. Moi, j'ai vécu des périodes très difficiles. Très difficiles. Xam nga ñu bëri dañ may tudd ci àdduna bi ndax dañu naan dama baax. C'est peut-être pas ma nature mais dafa am fu ma jaar ak suma jabar maanaam dañoo sonnoon sonn dëgg boo añee dama amoon benn rakk Malick bi ñuy dëkk Castor may nuyu d'ailleurs waa Castor sama mbokk yi mère Ndeye ak ñoom Assane ak Ousseynou ak ñoom grand yi ma dëkkaloon foofu yëpp buñ doon añ bu ñu amee wërsëg dañuy naan añ añaat maanaam boo añee ci nga daan tibb nga reer te nag ay téeméeri nit jaar suma loxo pap mu dugal leen école yar leen da leen doon fori ci tool ya ca fekk ñu yegg seen i nag mais kenn bëggu na woon dimbali ñuy taaba di dund donc parce que sama papa aussi il était à la retraite jamono boobu il pouvait pas nous prendre en charge il faut dire les choses telles qu'elles sont mais boo xiifee xam nga man mënuma dem ci nit ne ko damay liggéey par force wala liggéey kay da nga koy wut rek ba yàlla wërsëgal la moo tax may naan jeunes yi nañu góorgóorlu ils n'ont qu'à être patients parce que ñoom ils sont dans la génération de l'immédiateté ñoom pour ñoom day sotti tey ñetti atu yàlla ngay dundee noonu nga dem ci Makumba yaakaar ci moom benn junni parce que il faut nga jënd meew pour sa doom namp comprendre nga Makumba jéppi la da nga koy gis ci bëtama que buggu la may mais boo xiifee doo am jom ndeysaan da ngay toog sa kaw jom ñaan ko donc boo jaaree foofu doo xaar nit ñaan la man de gëm naa ni su ma ko amee lu ma am dama koy sëddoog doomu aadama yi parce que fi ma jaar bugguma keneen jaar fa li ma daj bugguma keneen daj ko mais soo gisee moo tax ma ne naan toujours c'est mon compagnon de vie li indi sax mu tane tuuti après man sama jabar fii la dëkk Dakar la xam elle a arrêté tout elle est partie se chercher un boulot en Casamance à Kolda et elle a travaillé yor Badou donc j'avais un peu de liberté pour pouvoir me concentrer sur de nouveaux rêves et il a fallu qu'elle soit ferme pour que je me concentre pour faire l'ENA justement. Ah il faut qu'elle soit ferme. Ouais il a fallu ah ouais c'est normal. C'est normal oui mais jigéen mooy yaay. jigéen mooy sa jabar c'est vrai mais mooy yaay. donc on est passé par des périodes yi nga xam ne man de wóor na ma ni di nga gis xam nga yaa ngi tudd Makumba sànq Macky Sall c'est un peu les mêmes trajectoires. Tu vis des situations difficiles moom il sait ce que c'est la synthèse sénégalaise parce que Macky ki ñu ko tuddee Gassama la sant. waaw Macky pël la. dëkkoon ci dëkku séeréer. takk séeréer. takk séeréer. n'est-ce pas c'est tellement complexe waaye yàlla moo lay wërsëgal ngay dajeek ay nit yu baax donc mu nekk sa soxna mu nekk say waajur mu nekk say xarit
mu nekk ay nit yi lay pousse nga gëm sa bopp dem loolu yëpp day indi après le résultat maintenant les gens ne voient que la partie visible le résultat et nous sommes la synthèse de ce que nous avons vécu je ne pourrais pas être méchant quelle que soit la situation parce que fi ma jaar man awma droit soxor mënuma ko dencuma dara nag graw parce que yàlla moo ma yor ba léegi te moo may yori force la parce que moom moo may sàkk du dëgg donc nit ñi tamit dañu continuer noonu di jege parce que nit mënul defal ñëpp ba mot mais nga déglu nit c'est comme un médecin léeg-léeg nga wax ko sa métit mu wàññi dara ci yow waxtaane voilà waxtaane voilà loolu yëpp ci la bokk waaw peut-être avant ñuy dem ci parcours professionnel bi peut-être